xibaari ayubés bi ci TS TV ak Cheikh Gueye Baye Dame. asalaamaaleykum wa rahmatulah dal leen ak jàmm ci xibaar yi ay bis bi ci kàddu gi Cheikh Baye Dame ci caméra bi Serigne Mourtala Gaye tey di dimanche yem ak ñaari fan ci weeru mai Serigne Mourtala yëgal mbàkk bi ñu xool li gën a fekk ci xibaar yi biir mi ak ca biti. xibaari ayubés bi ci TS TV ak Cheikh Gueye Baye Dame. jërëjëf Serigne Mourtala Gaye yëgal mbàkk bi ñu xool xibaar yi biir mi ak bitim réew dañ koy doore ca Mbàkke Bawal niki ajjuma bii ñu génn mbir mu doy waar am na fa. benn soxna boo nga xamante ni dafa am doom ba pare daal di koy gas suul te biir kër ga lu ni mel nag bi ko commandant bu Mbàkke yëgee ci la ànd ak ay éléments ak sapeur pompier ñu ñëw sulli xale bi nag jamono ji yóbbu nañ ko Dakar ngir ñu amal autopsie bi en direct ca Mbàkke Bawol ak Cheikh naa koy gis. waaw Cheikh muy xibaar bu doy waar boo xam ni mi ngi am fii ci commune bu Mbàkke ci quartier bii ñuy wax Paleen muy jenn su ndaw soo xam ni dafa jur doom ba noppi di ko gas di ko suul ci kër gi nga xam ni fa la dëkk soxna si nag wax nañ ni amul woon borom kër waaye nag ginnaaw bi dañoo wax ni dañ koo ëmbal ginnaaw bi nga xamante ni ne nag ëmbal nañu xale bi wax na ni bi doom ji juddoo ci la ko doon suul ci biir kër gi nga xam ni foofu la nekk moom nag soxna si ginnaaw bi nga xamante ni xibaar bi law na ba nga xam ni procureur bu Mbàkke jot na ci xibaar bi ci la ubbil ab l'enquête ngir ñu mën a def ay recherche mën a teg ndaw si loxo ndaw si nag ginnaaw bi ñu ko tegee loxo wax na ni bi muy suul xale bi am na ñaar ñoo nga xam ni jot naa ànd ak ñoom ci suul bi wax na ni kenn ki sax mën nañ ni jigéen la waaye kenn ki ci ay xibaar nee nañu góor la kon ñaar ñooñu ak ndaw si ñoo ànd ci suul bi ginnaaw bi nga xamante ni nag procureur ubbi na ab l'enquête ba am ci xibaar yi wér nii maanaam xibaar bu dëgg la wax na ni tey ci suba sax kii di procureur bi ànd nag sapeur pompier ak ñenn ci ay takk der yi muy yooyu police yi ak médecin chef de vétérinaire di madame Mbacke ñi dem ci kër gi nga xam ne wax nañ foofu la ñu suul xale ba ginnaaw bi ñu àggee wax nañ ni sulli nañ waaye gis nañ ni xale buñ fa suul la xale bi nag jamono ji ñuy wax yow ci suñuy xibaar nee nañu jël nañ ko ba yóbbu ko fee nga xam ne moom mooy Dakar ngir ñu mën a amal lii di autopsie bi ndaw si nag ginnaaw bañ ko tegee loxo ak moom ak ki nga xam ni moom la àndal ci suul ba muy ku góor ki ku jigéen gi jamono ji ñi ngi téye mandat di dépôt feccee commandant bu Mbacke Bawal xam naa lu ci mën a am rek Cheikh dinañ leen toppal xibaar bi incha allah ci suñu yeneen xibaar ci nu mu gën a yaatoo ki dañ jokkoo yéen fii ci diwaanu Mbacke di Cheikhouna Gaye Jazboul Xulub TS TV. jërëjëf Serigne Cheikhouna Gaye Jazboul Xulub jant ak ngërëm dalay daal di ñeel mu mel ni sëtub Cheikh Sidiya Baba doon na amal ab tournée ci dëkk bi ñu teewlu ci suñu stagiaire bi Madiale. Cheikh Gueye Baye Dame ni nga ko waxee noonu la ci ngan gu yaatu toll ci ñaari fan Cheikh Mouhamed Youssouf di sët ci Cheikh Sidiya Baba ñëwoon fii ci diwaanu Touba ci xalifa général de Mouride Serigne Mouhamadul Mountakha ci ngan gu toll ci ñaari fan dara warlu ko na lu maamu ju tedd ja Cheikh Sidiya Baba seqoon ak Serigne Touba ci Ahmad Bamba ñu diglu ko buñ paree ñu diglu Serigne Mouhamadul Mountakha xalifa général de Mouride. mbokk yi ganuk sëñ bi bu tedd gi di doomi Cheikh Sidiya di seenu gan sëñ bi neen di seenu gan yéen waa Touba nee na moo fi ñëw tey moo ne mooy jóg ak tànkam ñëwal boppam nee na xam na ne këram la ñëw tey fii mooy première këram mooy ñaareelu këram nee na fu mu am ci àdduna nee na li leen booleeg waa Touba boole woon baayam ak waa Touba muy Cheikh Sidi ak seen Touba nee na yàlla rek la nee nag moom yoonu baayam rek lay jaar moo tax mu ñëw siyaar si wàll yi wii di Cheikh Mouhamadoul Mountakha nee na yittey àdduna taxu koo jóg waaye ñëw ngir dundal si la rek ku tax a jóg nee na dafa ñëw it ngir yeesalaat kóllëre gi Cheikh Sidi ak seen Touba nee na yéeneem de yàlla xam na ne rafet na loolu yéene ji ko indi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax nag nee na bég na lool it ci lii nee na dara gënt kawet yi nee na lii rek mën a am ndax bu ngeen niroo sëñ Touba nee na wàcc ngeen sëñ Touba nii la meloon nee na jërëjëf nee na yàlla ngeen am jàmm bu faw incha allah nee na moom moo bëggoon a ñëw moo bëggoon a fekk sëñ bi waaye li muy doog a ñëw rek ca déggoon ñu ne mi ngi ci njàng mi alhamdulilah ay qurinati al-arwaahu bi mahbubatiha nee na ay ruu bu fekkee lëkkaloo nañ rek dañuy bëggante ci nee na suñu ruu ànd na benn la taqala ma jami'an ustad Cheikh al Khadim ilaykum moom mooy Cheikh Mouhamad wulu Youssouf doomi Cheikh Sidiya Baba bi nga xam ne moom la sëñ bi fekk woon Mauritanie mooy maam moo jur baayam Youssouf baayam daana def nii daana gane si sëñ Fallou at mu jot daana fi yàgg lool ñëw na seet si na sëñ Bassirou defe naa fekk na ko sax ci leen ci ànd naag moom ci dem ci beneen dëkk moom it nag nee na loolu lay dundal si moo tax ren ñoom mu ñëw fa ci turu seen famille ñoom ñëpp nee nañ ñoom dañ ne ko bu ñëwutoon ba agsi Touba ci seen tur ñoom seen xel du dal
ndax loolu daal ne loolu ko tax a gën a jóg ak it sëñ bi ba mu toogee ba léegi gisagu ko mu ñëw nag seen tur ñoom ñëpp la fa teewal waa kër Cheikh Sidiye yi. lii moom mbirum sëriñ bi rek la. nii mu gaawee nii mu ñëwee. dañuy fekk sëriñ bi yëpp. wallaahi wallaahi loolu mbirum sëriñ Tuubaa rek la. qaala Cheikh al Khalifa anna hada illa min xusni xadrika illa min ma xtaarahu Cheikh al Xadim anta ataytana wasalta al an alhamdulilah mundu saa faqat saa zamaniya wa saadafa xuduuru hadihi al kawkaba min xafadati Cheikh al Xadim min al ulama al ajilla anna hada illa tawfiq min allahi subhanahu wa taala illa tawfiq min allahi subhanahu wa taala incha allah tawfiq min allahi subhanahu wa taala mustaqbal bi mu ngi noonu. qaala anna alhamdulilah wa yastaqbiluka hada ila min al istiqbal yastaqbiluka huwa wa abnaa Cheikh al Xadim qaala anna incha allah wa ma baadahu aydan yakunu hakaza incha allahu taala incha allahu taala macha allah. ma jëlafal reportage fii ci Touba THTV. jërëjëf sëriñ Madiale cant ak ngërëm da lay daal di ñeel buñ fa jógee dañuy dem ca diwaanu Kaffrine fekk fa Tukulóoru Baay mu mel ni kat jamono ji baykat yi ñu ngi dund ay jafe-jafe yu metti ki nga xamante ni mooy Tukulóoru Baay nag daal di ji yëkkati ay kàddu ndaxte kat nee nañ état bi dañ ko war a yóbbu ci yoon ndax jamono ji kat li nga xamante ni mi ngi leen koy tuumaal naan mbay mi dafa jaar yoon ak yu demee noonu gerte gi yéen nañ ko ci prix bu normal loolu ko Tukulóoru Baay nee na dara doon ci dëgg te dinañ leen yóbbu ñi ko wax ca yoon lu ci yoon wax dinañ ko def ci ñoom Tukulóoru Baay mi nga xamante ni moo jiite aar suñu moomeel moo wax lu ni mel. bu ñu jógee foofu ci Kaffrine dañuy jàll ca diwaanu Koungheul ca département bu Malem Hodar bokk ci commune bu Gént Pathé mu mel ni Touba Kandiani nag am na xale yoo nga xamante ne kat jot nañ leen faafaat Cheikh ñu ngi yëkkati na ci ay kàddu dañ koy teewlu ci micro Serigne Mourtala Gaye Cheikh ñan ñaar yi ñu war a sëng xale yi ci lañu xool xale bi gisuñ ko ñun ñëpp ñu daw ci gannaaw kër bi ci fekk sump bi ñuy gis këpp xale bi ñu yëkkati ko waaye fekk boobu àndatul ak bakkan man ba ma ko jëkk a gis damaa yaakaaroon ne dañ ko jaw ay jaaj ndax ñetti dëgg la bopp bi def ñëw fekk fi mu tëdd ko pom mais boobu nag bopp moo tëdd xam naa dañ yaakaar da ko dóor si garab daanaka tumat ko riis loolu de gaaw diggante ba tegi nopp dama ko fay riis mu daje boy am ko lee wari jërëjëf Serigne Mourtala Gaye cant ak gërëm ñeel na Seexuna Gaye Jazbul Xuloob ñeel ñëpp ñi ñuy topp ci THTV mu mel ni Touba Kandiani buñ fa bawoo dañuy dem ci diwaanu Kees mu mel ni koppar yi nga xamante ni kat njiitu réew mi jagleel na ko ay ndaw ngir kat ne dinañ leen utalum xëy séddale bi kumba am nday kumba amul nday la leerali ak suñu correspondant ci Kees di Adama Niang. wàllum emploi des jeunes di wutal ndaw ñi xëy mu mel ni ba léegi njaw day wéy di desu xambin ci diggante gouvernement Sénégal ak ndaw yi nga xam ne ñooy ndaw yi Sénégal yi. gannaaw ndaje bu yaatu bu doxoon ci seen diggante di jël bésub lëmb boo xam ne gouvernement bi daf ci jàkkaarloo woon ak ndawi Sénégal yi ku nekk indi say paani njàmbat ak say ñaxtu becc ko ci kanamu président de la République waaye mu mel ni ba léegi saafara amagul ci loola ndax fii si Thiès nemmeeku nañ ni gouverneur bi nga xam ne mooy gouverneur Thiès daal di woon nañ recensé ñi nga xam ne ñooy jeune Jakarta maan yi ku nekk mu jël sa tur sa numéro téléphone ak sa adresse bind ko waaye dañoo seetlu ni ay nit lañ ciy seppi benn par benn ñi nga xam ne ñoo féete ci langue gi di APR di leen jox ay financement yoo xam ni boo ko déggee da ngay jàpp ne xaalis la waaye dafa toll ci li nga xam ne moo di 20 000 francs di ñeenti junni gannaaw loolu dëkk nañ suñuy micro ñi nga xam ne ñoo féete ci yeneen wàll wa waaye li ñu gis mooy képp ku bokkul ci APR doo lekk ci xaalis bi ñoom noonu la ñu ko waxee maanaam lii nag duggulet ci li nga xam ne moo di langue politique gu Sénégal ndax gis nañ fi gouvernement yi fi jàll yu ci bari day mel ni wàllum séddale bu masaana am balaa ñuy sédd kenn dañuy sédd seen ñoñ di maanaam ñi ñu bokkal parti ba noppi mu nekk loo xam ne nag lu doy waar la ñu koy nemmeeku fii si Thiès ak sax gox yi ko wër mu nekkoon Thiès kaay Adama Niang ci THTV. jërëjëf Serigne Adama Niang cant ak ngërëm ñeel na la ñeel ñëpp ñu fiy topp ay xibaar ci seen télévision THTV xale donga daara bi nga xamante ni dafa dawoon nekk ci sareti mbaam yi di dawal ban jàppaat ko yóbbu ci daara ji ginnaaw bu fa ay borom sareti mbaam jël si waatee mu mel ni donga daara boobu kat am na lu ca beesaat loxo ci poos lañ ko jàpp dañ koy toppe ak càcc ba jamono ji kat ma nga ca Jurbel lu ci man di am tëj nañ ko wala tëjuñu ko alxamis bii di ñëw kat la war a déglu ñi nga xamante ne ñoo koy toppe ak càcc ba xam fu wànne di mu njëkki ba tam lu ci man di am seen télévision THTV dina leen toppal xibaar boobu
buñ fa jógee dañuy ànd ak Serigne Mourtala Gaye reportage bi nga xamante ni defal nañ leen ko ci dëkk bu sell bi yenn gox yu bare bari kat ñu ngi fay dund ay jafe-jafe leeral ak suñu naataango Serigne Mourtala Gaye mi ku am ku jub nekk ca Touba mooy sa seere ëllëg yowmal xiyam ñetteelu xalif Serigne Touba Xaadimu Rasul Serigne Abdou Lahad moo yëkkati woon yooyu kaddu tax na askan wi fu ne la ñuy jóge ci réew mi wala sax bitim réew di ñaan si pàkk fii ci Touba nga daal di sañ ca na mu gën a gaawee di dund ay xéewal mu ànd ak naataange ak jàmm yu sax dàkk loolu sax tax na mairie bi nekk ci dëkk bi du dégg benn yoon askan wi di ñaxtu wala ñu yëkkati ay morceau yu xonq wala ñuy toj dara loolu ndax mairie bi waru ci woon a profito Abdou Lahad Ka gestuwaatal askan wi dëkk bi am na ci gox-goxaat yoo xam ne ndox bu ñu ko amee Touba ca kanam moo ko fa yóbbu am na ci gox yooyu dañuy lëndëm kurus Touba ca kanam mooy ka ko leeral ana sa bilan Abdou Lahad Ka ak mairie bi mu jiitee ana ñoom conseil yi lan la ñu jariñ dëkk bi foo làmm ci ruqaat yi ci dëkk bi day metti ana loolu lan moo ko sabab moo ne dëkk bi dëkkum ndigal la moo tax ndigal moo ko fi teg kon nag loolu waroon naa tax mairie bu Touba gën a góorgóorlu ci dimbali askan wi bu baax a baax moo ne borom saret yi koo wax mu ne weer wu ñu fayut dañ ñuy téye borom oto yi naka noonu place yi daal la ñuy laytoo di wax ne yenn place yi ca marché du ñu fay seen ay droit ana li ñuy dajale ana 4 milliards yi ñu waxoon ni mooy budget bu Touba fan lañ ko dugal moo ne dëkk bi bu ñu organiser woon nañ ko war a organiser budget maire yi war naa mën a dem ba sax fukki milliards waaye nag booba day fekk ñu taxaw te jàng te am yitte fas yéene liggéeyal sëriñ bi bu ñu ko yoree man koo dugal ci li nga xamante si ni mooy dëkk bi Touba ca kanam ba mu dooree ba li mu def ci dëkk bi boo ko xaymaa day mel ni mairie bi ay ata ngi nii sax mënu ko fee def te moo ne at mu ne am na 3 wala 4 milliards yu def seen gafaka Touba ca kanam lu mu am def ko ci dëkk bi ca saase askan wi di ci teg seen gët tax na ñuy wéy di dagg carte membre yi Touba ca kanam ak weer wu ne 2 téeméer na ci ñëpp góorgóorlu seen ndongole Mourtala Gaye fii ci Touba ngir TS TV. jërëjëf Serigne Mourtala Gaye cant ak ngërëm dalay daal di ñeel mboolem ñi ngi topp ci biir réew mi Argentine ak Bergamo fépp fu ñu fay taataane ay xibaar jamono jii ca Matam Ourossogui Ndendori ak li ko wër dal leen ak jàmm kon ñu dem ca bitim réew Serigne Mourtala réewum Càdd lañ koy doore mu mel ni ki talaata bii ñu génn kat nemmeeku nañ fa ñaari nit ñoo nga xamante ni si kat jot na leen faa faat ndax kat ñi nga xamante ni ñoo féete ca opposition bi ak ñi nga xamante ni ñoo féete ca civil bi kat jamono jii ñi nga xamante ne ñoo féete ci civil bi kat ak opposition bi wax nañ ni dootuñu bàyyi ci réewum Càdd bàyyi jóge fa doom daal di ko fay wuutu loolu nag moo waral manifestation yi bi mu amee nag am na ñaari nit ñoo xamante ni jot nañ caa ñàkk seen bakkan ndax ay bal lañ soq ci seen kaw ban jaare fa ñàkk seen bakkan mu mel ni buñ fa jógee dinañ dem ca réewum Niger mu mel ni kat réewum Niger googu jot nañ faa gis fan yële ñu génn ci benn école boo nga xamante ni kat ay samba booy dugg nañ fa daal di jàpp lu toll ci 3 téeméeri xele ak ñeent fukk yoo nga xamante ni jot nañ leen kidnappé mu mel ni kat ka nga xamante ni moo jiite woon gang ba wax nañ ni tey jii faat nañ ko niki samedi bi ñu génn lañ ko faat foofee ca Niger loolu kat ñu ko xam leen ñooy waa RFI Serigne Mourtala Gaye lii mooy li gën a nefes ci xibaar yi ci kàddu gi Cheikh Baye Dame ci caméra yi Serigne Mourtala Gaye cant ak gërëm ñeel na Serigne Adama Niang ci diwaanu Kees suñu stagiaire ma jale Serigne Cheikhouna Gaye Jazbul Xulub ak mboolem équipe technique ak équipe rédaction bi nga xamante ni ñi ngi fi taataane xibaar yi ak mboolem ñi fi topp ay xibaar ci seen télévision TS TV ñu leen dox daje beneen dimanche ci beneen jotaayu xibaar ngeen wéy di topp seen télévision TS TV ak ci programme am jërë ngeen jëf ci déglu ak seen